asalaamaaleykum mbokk internet yu Wëndeelu TV tey nag dañ leen indil benn émission bu spéciale émission bi waxtaan la tey lu ñuy waxtaanee cosaan ci réew mi di Sénégal di bëgg nag képp kuy seetaan chaîne bi di Wëndeelu TV ngeen bàyyi ñu xel ci li ñuy wax tey nag maa ngi ci ànd ak ndaanaan bu rëy ñu koy wax Amdy Moustapha Amdy ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo ak waa Sénégal ak ñii nga xam ni ñooy seetaan Wëndeelu TV. asalaamaaleykum wa rahmatullah di nuyu waa réew mi yëpp di nuyu waa dëkk bi yëpp di nuyu mbokk yi xarit yi ak wëllëre yeeg am di jàmm yi di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ni ñooy bokk liggéey bi di bokk géew bi di bokk tool bi daal comme niñ koy waxee. di la nuyu yow mi ma jàkkaarloo di nuyu tamit suñu caméraman bu baax bi di nuyu ñëpp di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal aada ak cosaan waaye nag di nuyu tamit samay waajur ñi ma yar toqi ma defar ma ba mu mel nii di nuyu tamit kër gi may ziyaare nga xam ne ñoom dañoo am rôle bu am solo ci man di nuyu nag ñi may safoo ñëpp daal ndax man Amdy Moustapha yàlla moo dogal nit ñi bëgg ma di jaajëfal ñëpp di la jaajëfal. waaw kay Amdy Moustapha tey nag dañuy waxtaanee cosaan dama bëgg ñu dugg directement ci thème bi ndax lépp loo wax rek nopp daloo loxo dal gémmiñ te du ànd akub dànk muy lu am solo loo xam ni képp ku ko dégg dina la jariñ Amdy tey dama bëggoon ñu waxtaan ci géwél li ñuy wax géwél Amdy lan moo tax ñu naan géwél ak luy géwél géwél lan lay tekki lan lay firi lan la géwél di firi lañ bëggoon a xam. waa géwél mooy ki nga xam ne bu buur masaan di yëgle day yëgle ndax jamono dafa toll woon foo xam ne du lépp ñëpp ko war a dégg buur bu masaan di woote day woo géwélam pour yónni ko mu dem yëgle ji pour nit ñëpp daje ca pénc ma mu waxtaan ak ñoom waaye balaa dem woowi nit ñi day dugg ak buur ci biir ñu diisoo waxtaan mu ne ko nangam de lii laa ci bëgg ak lii ak lii mu ne ko bul def lii bul wax lii defal lii waxal lii nii ak nii xelal ko ba buur xam li mu war a wax xam li mu war a def lam waroon a def siguñu ci te xam ne bu ko defee mën naa am du jag mu tere ko ndax bu ko defee mu ñàkk wayam wala bu ko defee du baax wala bu ko defee du rafet wala dinañ ko jam ndax lii ay donnu ko ci ay maamam mu bàyyi loola xelal ko bu ko xelalee ba pare nag jël ndëndam nag dem woote ji su duggee ci dëkk bi salaamaaleykum buur ne bu tàkkusaanee na ko ñëpp wuy ca pénc ma wala heure tel ñu ñëw wuy si ko bu mbooloo mi dikkee dajaloo toog noonu ñuy kurélee def ab géewal taxaw ca digg ba buur toog di ko wax muy jottali fi ma lay wax ne la géwal dafa gore mënoon na buy wax ne buur waxtaane na ma ak moom lépp wala buur maa ko xelal li muy wax waaye déedéet te buur ju wax ju mu mas a wax kàddu géwal a nga ca waaye day waxtaan ak moom ba pare mu taxaw di ko wax muy jottali nit ñi di dégg baatu géwal nag li ko indi mooy kuréel boobu ñu daan def nga xam ne dañuy def ab géew nga taxaw ci digg bi ñu ne géewal nañ may saxari wala géewal nañ Ibra Mbaay wala géewal nañ ma kura ñu ne ana ma kura wala ana Ibra Mbaay ñu ne ma nga ca géewal ba kuréel boobu ñu defoon mu dib géew nga taxaw ca moo tax ñu naan géewal nanu diw ñu géewal ko di ko wax muy wax parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy wax ñi ay ràbb lan ñu ne ñii ay géwal lañ te ràbb ak géwal parce que ñoo bokk lépp ñu bokk ndey ak baay lañ te bokk ñu métier léegi ki nga xam ne dafa nekkoon di ànd ak buur di ko yónni ak di ko waxal ak mu koy yëgleel yor kàddug buur kooku moo nekkoon ki nga xam ne mooy géwal ndax moom lañ daan géwal muy wax loolu mooy baatub géwal bi rek ki nga xam ne nag dafa amoon métier ndax démb parce que jamono dafa metti woon tolloo nan jamono yoo xam ne kër gu ne benn complet a fay nekk kuy tukki yaa koy sol bu nekkee ci kër gi ñëpp taraxlaay léegi nag moment booba ñaar ñi nga xam ne dañoo bokk ndey ak baay kii nekk ab géwal kii nekk ràbb ki doon ràbb looloo tax ñu naan ko ràbb parce que moom yàlla mayoon na leen ñu am xelum yeewu goo xam ne dañ daan dem ci garab yi
di xànc garab yi di ko xolli buñ ko xàncee xàncit yi ci nekk dañ koy ràbb comme niñ koy ràbbee dañ koy ràbb mu nekk aw làcc comme nii ñu defaree lànc lali campagne yi bu ko defee ñu wutal ko ay banti jooñ defal ko ay gayet mu mel ni saaru njoowaan ñu def ko ay lal di ci tëdd ak di ci toog yenn yi dañ koy ràbb mu nekk ay làcc bu ko defee jigéen ñi di ko taraxlaayoo ni ci biir kër gi ndax booba yére yombut ñi ci des ñu ciy def ay mboolaan ak ay ràbb dem nañ ba dañuy ràbb ay weñ di ko def ay napp di ko def ay darab di ko def ay ngeganaay di ràbb mbaxanam tengaande su ko mag ñi takkee dem tool ba ñëw naaju di leen sonal bu nu ko kippee ne sama waa ji teena maa dee ñu yàq baat bi di wax tengaade teenga maa dee lañ ko daan wax ndax naaj bi mu leen daan yéer ñooñe daan ràbb na xam nga métier mu toll noonu ku ko am man ko di ko def nit ñi di la ca fekk di la jox dara nga di leen ko defal da nga ñàkk jot googe mu ñàkkoon jot nekk ca nag ñu naan ràbbkat yi ana ñoom diw ñu ne ña nga ca ràbb ma ana muudu kura ñu ne ma nga ca ràbb ba léegi ñooñu nekk ay ràbb am foo xam ne fa la ñu nekk di ràbb nit ñi di yittewoo loolu ba ci buur yeeg ñëpp di ko soxla ko jël si léegi ñooñu amuñu jotug dem di yëgle jël buur ak di tëggal buur ak di wayal buur léegi ki nga xam ne nag moom nekkutoon ca loola wala mënu ko kooku nag moo doon dem féete ca buur léegi kooko lañ tudde géwal parce que kooko lañ daan géewal muy wax léegi ki amoon métier mi nag nga xam ne moom lii lay def kooko la ñuy wax ràbb parce que ràbb bi muy liggéeyee moo tax ñu ne ko ràbb kee la muy liggéeyee muy géewal ko muy wax kookaay géewal waaye ñoo bokk ndey ak baay da nga gis ñaar ñu boo xam ne ñoo bokk ndey ak baay parce que bu tey jii bu ne woon géwal yi dañoo am dëj bu mag wala ñu ne géwal dañoo am xew wu rëy wala dañoo am événement bu mag da nga gis ñin ne ay ràbb lañ toog ñin ne ay géwal lañ toog te boo laajee buñ la waxee ñoo bokk menn maam mi leen dajale ci bés bi wala ñu bokk benn baay bi wala nijaay ji wala ndey ji kon benn famille lañ mais métier mi moo leen séparé waaye nag ki nekk ràbb moom boo seetloo ci ràbb lu muy def dem liggéeyi da ko koy gënal géwal piir nag bi nga xam ne dafa bëgg géwal di ko dund deret ji ko maamam bàyyee nga xam ne ndoona lii la amoon muy ñu koy waxloo muy wax wala muy dem di yëgle ji wala muy tëgg di fecc wala taasu wala way kooka tamit loola da koy gënal parce que mën naa am sax bu duggoon cim njaay mën naa pett wala bu defi woon meneen métier mën naa échec moom day dem defi ji leeta du ci échec géwal bu doon géwal piir am géer gu doon géer piir sa géer ñor la saa yoo xëyee am loo yendoo ndax da nga xam na nga koy defee kii tamit dafa xam ni mu koy defee kon différence su géer ak ràbb géwal ak ràbb loolu moo nekkoon seen différence waaye nag démb kër buur dafa bari woon ñu fa daan daje ndax baatu ñeeño lañu wax ñu tënku ko ñeeño lawbe ci la géwal ci la tëgg ci la uude ci la ràbb ci la waaw am di foofu bu fa xuus ndax foofu dama bëgg numéro bii di ñëw beneen numéro bi nga ñu dugg foofu waaw tey dama bëgg rek ñu yem ci géwél gi te lang ca wax bari na macha allah nopp dalooti na wax ji am na solo toirkàll ku ko dégg dina yëg ni yow xam nga li ngay wax waaw kon balaa ñoo tàggoo mbokku internet yu Wëndeelu TV dañoo bëgg rek nga jox ñu benn histoire boo xam ne géwél da ko def ci ay qualité am waaw géwél sauvé na buur wala buur naroon nañ ko lor géwél gi fexe ba loruñ ko wala mu buur bi comme ni nga ko waxee waroon na wax ju ñaaw wala mu jëf ko géwél bi fexe ba rafetal lépp dañu bëgg nga wax ju rek benn taarix histoire boo xam ne géwél defoon na ko balaa ngaa tàggoo. waa Pascal géwél yàgg naa def lu riis yàgg naa sowe géeram yàgg naa génn géeram ci loxoor ak giraawaali te géwél piir sax nag bu yor dereeti géwél xam nga man géwél laa rek yomb na waaye fi ne nii man bu mu fekkoon ne damaa am moyen dara mouvement contre faux géwél laay taxawal. xam nga lu tax ma di ko taxawal dafa am ñoo xam ne ay géwal lañ d'accord ci ndey ak ci baay waaye defuñu rôlu géwal kooku foo géwal la kon am ñoo xam ne ay géer lañ yu ne gédd waroon a toog nu di leen way mbaa ñuy yónnee wala nu di leen waxal waaye ñuy def nag rôlu géwal d'accord géwal li muy def lu rafet la lu baax la géwal li muy def lu riis la géwal li muy def ñëpp mën nañ ko ndax lu baax la lu rafet la
tey lu kenn mënta ñàkk la. géwal moo doon ki nga xam ne man ñëpp mën naa ñàkk ñëpp waaye kenn mënu koo ñàkk. kon loolu ku ci nekk da ngaa war a doxinu rafet woo xam ne doo dem fenn ñu di la xeeb doo def dara ñu ne cim. waaw léegi jamono ji gars yi dañ koy doxee noo xam ne nu leen neex rek te loolu baaxut. may ñu histoire bu géwél def lu riche loo xam ne géwél defal na ko nitam wala defal na ko buuram. foofu laa jëm si dama la doon leeralal lool rek foofu laay jëm si pour wax la li géwél def ba nga xam ne buñ nee ne géwél sowee na géeram wala buuram nga xam ko géwél yàgg naa sowee géeram parce que géwél piir laa la wax loolu la ko géer di doyee mooy xelal ko waxal ko defal ko lijjantil ko mu tëlee mu manal ko mu yorut mu làmb jox ko mbaa mu lijjanti ji indil ko mu ne ci njàqare mu fekk ko ca ñu jëw ko mu fekk ko lijjanti ko muy xuloo mu taxaw gerle ko loolu moo doon géwél. am na benn histoire dinaa la ko wax mën naa am ñu corriger ko mën naa am ñu dindi ko mën naa am ñu dolli ci leneen mën naa am it version yi wute ndax histoire noonu la daan demee kenn koy def fukk nettali ko kenn ku ne xëy na sa xel àggut fii wala sa olof àggut fii wala sa waxin àggut fii comme par exemple Jéeri Jool Ndeela Jéeri Jool Ndeela commandant Satan daf koo convoqué ci gaar bi ci Thiès fekk booba commandant bi daf ko doon tere jàpp jaam ñi di jaay ndax jéeri buur la doomi buur la góorut bayut yëttut bàyyi may xare ji jàppi jaam wala nijaayam xare jàpp ay jaam may ko mu jël jaam ñooñee bu bëggee dem ca puux ba naani moom lay jaay dem ci léegi tubaab bi tere ko nit ñi muy jaay fekk boole nañ ko moom mu convoqué ko wax ko mu ne ko mënuma ko bàyyi doomi buur laa du ma fen góoruma bayu ma yettu ma sama nijaay xare jàppi jaam may ma wala sama baay xare jàppi jaam may ma kon su ma soxlaa moom laay jaay faj sama yitte ndax booba xaalis it yombut ci ay mbir la ñuy lijjantikoo booba jaam ñi la ñuy jàpp di jaay di fajoo ak yooyu mu ne ko baax na ñu dem deuxième bi mu ko woowaat mu wax ko ñu ne ko jéeri de la nga ko tere woon bàyyiwu ko ndax booba bu njëkk mag ñi jamono léeg-léeg nga gis koo xam ne neexal tubaab bi wala neexal takk der gi dana tax sax bu mbokkam nekkee ci loo xam ni mën na ko caa fekk wala mu nëbbal ko da koy kalaame pour moom mu doon seen xarit wala seen nit wala point bi mu leen may tax ñu arrangé ko moom kee am problème léegi bu ko defee mu wooluwaat ko bi mu dikkee mu wax ko ne ko li ma la tere woon bàyyi woo ko mu ne ko waxoon naa la duma ko bàyyi mu ne ko lu tax doo ko bàyyi mu ne ko doomi buur laa comme ni ma la ko waxee woon du ma la fen neewoon naa la du ma ko bàyyi ndax du ma ne la naa ko bàyyi nga dem del si fekk du ma ko bàyyi du ma ko bàyyi jaam ñi ma am ci laay jàpp di jaay mu ne ko baax na ban dajawaat mu ne ko baax na ban dajawaat ñu dem ñetteel bi nag dafa ñëw wuy si ko mu woo ko mu ànd ak ku ni wax Amari Buri Jara ak mbandal géwalam mbandal mooy njulli bu ñuy takk mbaxana da ngay gis ñu defal leen mbaxana njulli def ci benn pettaaw ak benn per bu xonq ak benn per bu weex loolu la ñuy wax mbandal kii doon sëb jigéen moo la koy takkal boo demee bay summi ñuy lakk li ñuy wax lakk lël bi layu bi nga yoo def ci pepp boo demee ba ñëw sëb jigéen nga koy jox mu sotti pepp mi jigéen boobe moo la daan takkal mbandal xam nga kon mbandal jege na borom parce que day nekk ci sëb jë di lang foo jëm-jëme ko fa looloo tax mu tudde woon géwalam bi mbandal fu ma jëm-jëme ko fa léegi nag mbandal bi muy dem mu ànd ak moom ak ku ni wax Amar Buri Jara mbandal géwalam ba ñu ànd ñëw bi ñu dawee seeni fas ba agsi xam nga gaar yi da daan nekk étage nii tubaab yi ne ci kaw terrain bi di jaar ci suuf ñu nekk ci suuf bi mu leen séenee ci balcon bi mu ne leen yéen na ngeen ko xaar moom rek la ñu soxla question réponse rek lay doon dañ koy laaj rek mu tontu fekk programme naag soldaar yi ñu yor ay buum pour bu jéeri toogee liñ koy laaj tontuwu ko liñ bëgg nanguwut ne dina ko def ñu yeew ko te tubaab bi ku nu ma sa yeew am nga problème dañ lay yóbbu te buñ la yóbboo doo del si bay nettali jéeri doomi buur la am fit am jom lool jéeri jondee la ku jàmbaare Sénégal moo bari ñu riis léegi bi mu ñëwee toog ñu taxaw ci suuf mu yéeg booba jéeree ngi sol tubay piis buur yi dañ daan jël piis ñaw ko
wala ñu jël tubay ñaw ko ba nga xam ne kii li muy ñaw jot na am na ci lu ko doy ñu daan ko wax tubay piis ak paakab tëcc tëgg yee ko daan defar ñu koy wax paaka ñaari boor dañuy daas ñaari côté yëpp foo daggee mu dem léegi jéeri sol tubay piis takk paakab tëcc ci ndigg li ñu taxaw ba mu yàgg géwal ak xelam mu rafet ak ku yewwoom ak bëgg géeram daan ne waa man li may def ndax jaadu na ñu woo sama géer ma taxaw ci suuf taxawaay bi yàgg na te xaw ma lu xew te maa dem ba xam lu xew bu dee lu xewit bu may nitt li mën a xam la may wax daal di ñett escalier yi daw agsi bi mu agsi fekk na wax nañ ni sax commandant Setan booba nekku fi woon dafa jël conseil ab jarbaatam moo ko doon xaar waaye Setan mooy programme mooy commandé léegi jéeri nekk ci kaw ñu laaj ko mu ne leen loolu du ko def soldat yi jël cordon yi ñu yoroon muy buumi fas yéenee yeewu jéeri te xam nga léegi la tuuti am waaye démb nag yàlla nit ñu am jëmm la fi bàyyi woon da nga daan njool ca kaw taxaw am kàttan rawatina doomi buur di dundew yàpp di dunde baat nee xam di yëg boppam jéeri bi ko gaa yi bëggee yeew di këtteeg moom pour ñu yeew ko yombut parce que ñàkkul kàttan tombe géwal bi di daw di agsi bi géwél bi di daw di agsi fekk gaa yi kët fekk booba jéeree ngi takk paakab tëcc bi ci ndiggali géwél bi daw siif paaka bi ci ndiggali bif ko mu dagg mu daw rek attaqué commandant bi dëbb ko ci dënn bi ba loxo bi ànd ak ponk paaka bi ci li nu wax ndax ñun fekkewuñu lépp waaye nag liñ fi fekkewu te nit ñi di ko gëm bari na da ngay dégg gëm rek mbaa ñu wax la nga nangu tey lu la si ku ko dégg man koo nangu mu dëbb ko paaka bi ci dënn bi ba loxo bi ak ponk bi lale mu dégg na da ko doon féq di ko féq faar yi di dagg ndax booba géer géwala yam ñëpp am kàttan faar yi di dagg ba daggaale ceinture gi mu takk commandant bi ne janjang daanu deret ji sànni soldat yi naaw falaan kenn ku ne aw foo jaar ci balcon yi wàcc jéeri taxaw nag di fànkat ako fitam ak jomam ak juddoom géwal bi jël paaka bi jox jéeri na ko téyel mu téyel loxo yi taq rip ak deret di rogalaan mu ne ko def nga jaloore géwal bi ne ko jéeri na ko rayu ma ko de xam nga démb buur yi dañ daan am fit ba dëgg la ñuy wax rayu ma ko de yaa ko rey mu ne ko man doomi géwal laa woowuñ ma pour xare woowuñ ma pour rayante convoqué wur ma pour maa war a wuy si ndax man waxal la laa war ak defal la ngay dem ma gunge la waaye man bu ngeen xare ma jiin leen wax leen ku ne loo war a def ak fi nga war a taxaw ba boo waroon a daw doo seqib jéego rikkale waaye woowuñ ma pour xare bu ma nee maa ko rey wala ñu ne géwal baa ko rey xel du ko nangu duñu ko gëm waaye yow doomi buur nga te boo nee maa ko rey dinañ ko nangu te dinañ xam ne yaa ko rey jéeri jool ndee la téye mu ne ko nan dem jéeri ne ko du ma dem de fii laay toog ndax tubaab ku ko rey gi si mbokkam géwal bi ne ko rey tubaab yomb na de waaye xaar njaal mi daa jofe ndax bu ñuy ñëw dañuy àndandoo nan dem ndax jéeri buur la am na jom foog mu siisu mu ne ko nanu dem mu taxaw mu ne ko nañ dem bu nu fi jugee mu ne ko fun jëm mu ne ko bu nu jugee fii dañuy dem sa kër baay nga wax ko njàmbaar gi nga def wax ko li nga def mu xam ni doomam jëlee na fi ki fi jaaxaloon nit ñi mu di way bu nu fi jugee ñu dem sa kër nijaay moo la may jabar nga wax ko li nga def fan la nag du yomb waaye mu xam ne ki mu may doomam du yaafus jàmbaar la bu nu fi jugee ñu dem sugeer géwali tëggal la way wudul fay sugeer nag fa la maami ñoom Waly Seck sama waa ji dëkkoon Latti Diop dégeen baay ak joor koot moo tax Waly bu wayee ma war naa mën a way parce que maamam dañoo bokkoon ci ñi nga xam ne ku nu way nga siiw te way wun la way mu riis géwal bi ne ko léegi nanu la yóbbu sugeer géwal li tëggal la way wudul fay kon géwal yàgg naa defal ci réew mi yàgg naa riisal nit yàgg naa may nit bës yàgg naa aj nit te ba léegi loolooy dox kon géwal yi war na noo xam seen bopp bu nu ko yóbboo sugeer géwal it fanaane koo way di ko tëggal gam yeelaaye ñu rey xàbbaani tëral nag yi coow li jàpp jéeri ñu fanaane ko way ba bët set mu ne ko nag bu nu jugee sugeer nag ñu dem mbulyaama ca sa kàddu maam nga lu lay dal fekk la fa jéeri joondee la xëy nag fetal wuti mbulyaama ba mu demee mbulyaama mu toog weeru ci kàdd gi ñu xëy toog ba mu yàgg mu woo mbandal ne ko xoolal ma àll bi ba xam mbandal atu fas wi fekk laa bi fas yi dëbb kob yar joggi tànk ci dëgal yi ne ñonkaat ci kaw fas wi daw ba sori dëpp del si bi mu ñëwee ne ko am na ñuy ñëw de mbooloo lañ nag waaye xamagu nu mu doon
ñu toog ba mu yàgg mu yónniwaat ko mu dawaat dem ba dellusiwaat bi mu ñëwee daf ne ko xur wii ñi ci nekk bu nu jugee montagne mi ni taxaw dañuy jàkkaaroog yow waaye nag àll baa ngi xong cur ak i tubaab ka ca kanam nag fu ci nekk ci mbaggam yi lu mel ni ginaaru jaboota nga fa boof ci ñaari mbaggam yi dënn ba am na luy kàndang mu ne ko kookooy chef ba maa leen tax a jóg ndax booba garaat yi ni takk nii moom lay wax mu mel ni ginaaru jaboot ñu départ daal daw ñëw bi nu ñëwee ba jàkkaaroog jéeri ñu daw cercle ko parce que tubaab yi xare bu daan am guerre noonu la ñuy def bu ñëwee duñ ñëw rek tàmbalee guerre wala même buñ dee tàmbalee guerre xëy na position baa baaxee noonu ñu daw cercle ko jéeri toog ci kàddu Mbulyaama gi wéeru jéeree ngi yor fital mu jël bali sarse ci fital gi seex ngémmiñu fital gi jël loxo bi teg ci tëll gi féq bali jaar ci bopp bi mu nekk xandang ci kàddu Mbulyaama gi wéeru tubaab yi wàcc ñëw bi ñu agsee laal jéeri dee ñu laal jéeri yënguut ñu ne leen kii dee na ñu ne leen deewul parce que ñun rayuñu ko tubaab yi gëmuñ ko woon sax dañ na leen ñii dañoo bari ay giri ay buur lañ man nga leen di fital ba seen mbubu tàkk te du bal du leen dugg ñu ne ko kii moom dee na mu ne leen kon bu deewee ñun rayuñu ko léegi nag pour ñu xam li ko rey dinañ ko autopsie ñu dagg boppub jéeri ba yóbbaale tugal pour autopsie ko ba xam bal yi ko rey bari lan la ak ku ko rey tànk yi ñu ne dañu koy dagg yóbbuwaat ko gaar bi ci Thiès fa nga xam ne fa la fekkoon nag sunu kilifa def ko jëf ja mu ko def fa la ñu yóbbuwaat tànk yi bu demee mu xam ne fi mu ñëwoon defe woon jëf ci deesiwaat na fi kon liñ ci bëgg mooy lam defoon def nañ ko yaram wi ñu bàyyi ko Mbulyaama ca kàddug maamam ga moo tax ñu ne jéeri jool ndeera borom ñetti bàmmeel yi bopp baa nga France tànk yaa nga Thiès yaram waa nga Mbulyaama nga xam ne loolu nit ñi mën nañ koo dégg sax ne demewul nii wala nii la wala nga dégg géer gu ne kii géwal yi lay wutalu way wala nangam waaye géwal li mu defal géer ak géwal li mu defal buur bu nu doon wax lépp dañ naan kon buur yi defuñu dara géer ñi defuñu dara géwal yee def lépp loolu succès bu leen yàlla may la. jërëjëf Amdy Moustapha Salim wax ji am na solo waaw delloo nga ñu ci cosaan lii nga wax. ku dib géwél boo ko déggee boo nekkul sax géwél di nga xam ni kàddu yi am na solo di nga xam ni ak njàmbaar feeñ na ci jom feeñ na ci man sa nitit feeñ na ci loolu nag ñeel na képp kuy nit ndax ànd moom ànd lay firi te ndox bu mënta faj mar mën naa tuuru nit booy ànd ak moom da ngay fexe ba jariñ ko rôle boobu géwél doon liggéey di ko doxee bañ tuddee ko géwél ndax géew giñ doon woote di ko ci teg mooy wax di jottali lu baax ak lu rafet loolu man sa nit la kon Amdy Moustapha ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax di wax nag mbokk internet ci Wëndeelu TV kii mooy Amdy Moustapha na ko Sénégal bàyyi xel li na ci moom xaajaat gi génnagul bu génnee nag réew mi danoonu daloo kon ñoo ngi lay sant di la gërëm di wax képp kuy seetaan Wëndeelu TV ngeen abonné saa su ne ndax semaine bu ne ay bis bu ne danañ waxtaanee cosaan dañ génn benn thème waxtaanee thème yii di ñëw nag dinañ ci wax lii di géer li tax ñu naan géer li tax ñu naan tëgg ñeeño ak yooyu yëpp dinañ ko boole waxtaanee ko kon gaañi ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë